gannaaw bu mu leeralee yenn ci njariñi suratul ixlaas ci téere bii di naylul awtaar da caa tofal foofa njariñu ayatul kursi ayatul kursi nag mooy laaya bi gën a màgg ci alxuraan gën a rëy ci alxuraan lam ci njëkk a indi mooy koo xam ne dafa jàpp ba noppi jàng ayatul kursi yàlla dana ko yëkkatil ñeent fukki daraja day defit limub xaraf yi ayatul kursi yi xaraf bu ci nekk mu sàkkal ko ci malaaka moo xam ne da koy jéggalul yàlla noonu la ko waxee ayatul kursi man qara'aha xaqibal wudu rafa'a allahu tabaraka wa taala lahu 40 daraja wa xalaqa min kulli xarafin malakan yastaghfiru li qaari'iha ila yawmi alqiyaama waaw maanaam daal da koy bindal ci xaraf bu ci nekk malaaka moo xam ne da koy jéggalul yàlla ba bis pénc lam ci teg mooy ku jàng ayatul kursi yi bi jant bi dee sox nga jàng ko ñeent fukki yoon 40 yàlla da koy bindal ñeent fukki aj waaw day mel ne ku aj màkka ñeent fukki yoon daa waxoo man qara'aha inda ghurubi shamsi 40 marra kataba allahu tabaraka wa taala lahu 40 hajja lam ci doxal mooy koo xam ne day génn këram daal di jàng ayatul kursi yi yàlla da koy booleek juróom-ñaar fukki junni malaaka yoo xam ne dañ koy jéggalul yàlla loolu la wax wa man xaraja min baytihi fa qara'aha ba'atha allahu tabaraka wa taala ilayhi 70 alfa malak yastaghfiruuna lahu ne képp koo xam ne saxoo na ko mu ayatul kursi yi gannaaw julli farata gune suñ borom ci boppam mooy féetewoo jël ak ruuxam waaw maanaam buy génn àdduna yàlla mooy jël ak ruuxam wa man qara'aha dubura kulli salaati maktuba yatawalla qabda ruuxihi dul jalaali wal ikram teg na ci wa kaana kaman qaatala maha anbiyaa illahi tabaraka wa taala hatta stashhad ku ko saxal gannaaw jullik farata gu nekk suñ borom mooy féetewoo jël ak ruuxam buy génn àdduna te it day mel ne koo xam ne da doon xeex ànd ak yonente yi daa xeex ci yoonu yàlla day mel ne ku àndoon ak ñoom di xeex bañ rey ko ca xare yooyee da caa dolli wax ne ayatul kursi ku ko saxoo jàng gannaaw julli farata gune suñ boroom da koy jox yoolu cantaakon yi maanaam ñi nga xam ne ay cantaakon lañ bam nangul leen loola seeni daraje seeni tiyaaba la koy defal da koy joxit wa amala siddiqin mooy jëfi siddiqoon yi mooy gaa yi dëggal yi te Abu Bakar di seen jiit seeni jëf la ko yàllay jox wa basata alayhi yaminahu bir rahma maanaam suñ borom nag day bari yërmande ci moom lool da koy tàllal yërmandeem ak xeewalam rek di ko sottil di ko jox rek ay xeewal walam yamnahu min duxulil janna illa an yatiyahu al mawt maanaam faatu rek moo koy tee tàbbi aljanna lam ci teg sax wala yudaawimu alayha illa nabiyun aw siddiqun aw rajulun xad radiyallahu tabaraka wa taala anhu lii rek tax na mu mat a saxal loolu mu wax ne di ko saxoo jàng gannaaw jullit farata gune nee na ab yonente rek moo koy saxal wala ab siddiq wala waajoo xam ne yàlla da ko gërëm mooy mën a saxal saa yu jullee jàng ayatul kursi yi